ci topp li ci toppoon mooy alwahabiya wa nafyuha bi taqlidi a'immati al-madahib ni ñu dàqee kenn koo xam ne ni ñu bañ a maanaam ko naan man mazhab maliki laa nekk wala mazhab xanafi laa nekk wala mazhab hanbali mu mel ne dem nañu bay dàq ci ay wax yu bare yoo xam ne ay teggiin mayewut ci ca jaar ku topp ay imma yi nangam ak nangam waaw kon nee nañ na jël bii nga xam ne moom lañ tuddee wahabiyun ndax ñoom ay sunniyun wala wahabiyun lañ tudd du leen di àtte di naan ay sunniyun lañ wala wahabiyun maanaam sunna fee wahabi fee mu mel ne nit ñi ñu bare dañuy juum bu baax a baax ci masalam sunni du sunni te fekk daanaka sunna moom lañ ci xam weesu baat ba rek tudd ko rek mu neex ci seen làmmiñ mas naa di waxtaan ak genn kilifa ci Touba bu ko déggee dana ko xam ci magi Touba yi la bokk mu ne ma mu am ko mu tudd ne ma daal sunna lool ñu di ca werante ba mu yàgg te man bokk naa ci ñi nga xam ne daanaka li ñu d'accord ci li ñu gaaw a d'accord ci mbir du bari ndax la du nekk positif waaye bëgg a dolli ko la ndax am na ci imam yu mag yooyu dama ko Shafi'i yi la wala Hanbali mu ne bu sañoon bu taseeg nit ki di wax ak moom dana ko may chance juróom-ñaar fukki yoon mu yay ko ndax mu dolli ko saa bu ko bëggee yee dana ko may chance juróom-ñaar fukki yoon mu yay ko ndax mu dolli ko ñu ne tam jàgg ma ne ko sunna dañ koy wax rek waaye dégg guma kenn ku sunna ba jël ay xar topp ci ginnaawam di ko sàmm ndax yéen ci daana ko def wala mu jóge fii ci jamono yii ndax civilisation am na léegi di dem Dubaï di jënd marchandise wala muy dem Gambie di jënd marchandise te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ba tey waaw kon mu mel ne sunna daal baat bi moom wax dañ koy wax lu bari waaye bari nañu koy wax ñoo xam ne daanaka sunna daa jaar ne ñu jaar ne mu mel ne nag gaa yooyu ma wax dañ koy tuddoo di ko damoo jàppe ko ab tib bu sotti boo xam ne saqami wanaas rek jël wutal ko nag ay melokaan yoo xam ne ku ko melul rek dañ naan kii du ab sunna bu wutu sax damaa ci tooñ sama bopp dana am loo xam ne yàlla buñu jàpp ne ca la bopp mu mel ne ñi koy wax ñoom ñëpp naan ay sunni yoon lañ déedéet ay wahabi yoon lañ li ko waral mooy bari waana ku taxaw fe naan ab sunni la te fekk wala kilifa diine la bu siiw sax te fekk ñu ko mën ab sunni waaye ab jaahil sax lay far doon la gën a jege ndax borom xam-xam yu mag ya sàll yu mag ya ñoom seen bopp demoon nañ ba àgg ci kenn ku nekk di tuumaal moroomam naan tële naa ci doon ab sunni yi dëgg-dëgg ñu néew dal ñoo ko ci doonoon dégg ndax lan mooy sunna buñ ko waxee waxin la woo xam ne lañ ci jublu mooy koo xam ne daa fab tànkam teg ko ca benn fa yonent bi tegoon tànkam bu fekkee kooku fekkoon la wala fa saxaaba yi tegoon seen tànk wala bu leen fekk wut ni ñun ñi mu teg fa saxaaba yi tegoon seen tànk di leen toppandoo ci seen i jëf ak seen i wax fuñ ne jiw defoon na nangam fii ñu jéem ko ca toppandoo mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na lépp ci kan mooy ab sunni ak kan moo ko doonut boo demee ci hadis da nga ca fekk
charru ummati rajulaan aalimun mutahattik wa jaahilun mutanasib te loolu moo gën a bari waajoo xam daa defee ne ma nga ca yoon waxta fekk nekk ci beneen waykat wayaat wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fasaadun kabirun aalimun mutahattikun fasaadun kabirun aalimun mutahattikun wa akbaru minhu jaahilun mutanassib lahuma fitnatun lil aalamiina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassak mu mel ne nag wutal nañ ko ay màndarga ak am col bokk na ci màndarga ya ab sikkim bu gudd gudd ak i faas te benn waykat ne woon na kam lixyatin taalat ala diqri jahili wa ma taxtahu illa alxabawat wal jahl teg nañ ko ci ay yére yu gàtt mbubb mu gàtt moo xam ne ci wóom yi lay yem di rongeet mu sol dalli ay dal ak i dàllam ak us koppateem dégg di socc fu mu toll gis naa jàkka joo xam ne fi mu ne soo demee socc yañ fa yor di ko fa jaay naan socc sunna la ci koor socc yooyu dara wutale ko tàngal yooyu nga daan wax lok sa bu rëy seen socc yooyu moom ku ko sex doo mën a wax moom socc sax doo ko mën waxuma laa di wax mu mel ne nag sunna kon dañ ko teg ci ay yére yoo xam ne ku ko sol buñ ko gisee ne kii ab sunni yu la wala ay melokaan ci jëmmi ni ki yoo xam ne ku ko mel ñu ne kii ab sunni yu la te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne yàlla amul soxla ci seeni melokaan waaye lim ak seeni wax waaye lim am soxla mooy li ne ci seen xol ak li ngeen di jëf te xol bi di ko commande kon ñu dégg ci xadis boobu yi ne yii nga xam ne danoon fang-fangaaroon te ñenn ñi di ci sukkandiku la ci ëpp nag di tudd seen bopp ay wahabiyuun di sëqal seeni sikkim di sol ay yére yu weex di teg ci seen bopp ay kaala yu weex ak yeni mel te fekk lañ ci jublu mooy ngir ñu xam ne leen ko loola day wax dëgg yàlla bokkut ak lañ ñu waxoon ne mooy sunna dëgg-dëgg sunna day lañ ñu waxoon ne mooy sunna dëgg-dëgg mooy waa ji boo ko xoolee rek gis ci moom luy mandarga ragal yàlla ñu ne fang te lay na ci biir moo koy raw lu mu koy defe mooy day teg tànkam ci topp ay ndigal bàyyi ay tere lu muy wax dëgg lay doon fas yéene lu muy wax dëgg lay doon te lu muy def lu nekk nam gën a rafete ci mucc ci mbooleem yi yàq jëf da cay bokk mbooleem yi nga xam tam yàlla daf ko sant moo xam ay jaamu yàlla la te ñuy dox diggante ak yàlla rek wala xidma la tudd tey dox diggante te muy jaamu yàlla ba nag mu di ko jaarale ci nit yooyu yëpp daf koy def na mu ko war a defee te du ca wàññi dara ñu wax ne tam sunni yi des na ko xam ci des na ko mën a xàmmee ci taxalli bi taxalli an al awsaaf alzamima aw al axwaal alwadia wa taxalli bihi bi maxaasin sifaat wa makarim axlaaq noonu ma gën a noppal kat dañ koy gën a xamee ci bàyyi lépp loo xam ne lii melokaan wuñ santaane wut la wala lu ni mel ci fab jëmmam ja marale ko ak lépp loo xam ne jikko ji rafet la bokk na ci ab sunni itam ni ñu koy xamee mooy fu mu toll day woo nit ñi dina jëme ci yàlla te di ko jaarale ci ak xereñ gu ma sëkk du ne diw ab yëfër nga ku defut nangam yëfër nga gedd dem mu dem du ne ku ko defut musrik nga dem mu dem du ne ku ko defut ab mubtadia nga dem mu dem ba mboolem tomb yi ma waxoon jeex kon daal ci gàttal mën na ma yem foofu rek bunt bi ci desoon muy lan mooy jokku bokk yëb seet rahim yaakaar naa ne mat naa taxaw tuuti ba
waaw kon ginnaaw laaj daa bari naa ko jàppal yëdda su ko defee buñ ma mënee mayaat fursa ma dellu si waat fekk tënk naa ko na mu gën a gàtte ba mu gën a baax fekk ñu bari itam am nañ ko ba tasaare ko na mu war a tasaaree loolu dana ma gën a doon lool la ma ca bëggoon leer dal mënu ma ko leeral na ma ko bëgg a leerale ndax benn lim bi daa bari ndax noonu lañ sàkko woon ne dañ ko bëgg a def ab document jote di bari waaye ku yàlla may nga mën ko jàng ginnaaw bu ñu ko toppee ba noppi da nga xam li ma bëggoon wax lépp sama yéene laa doon sañal rek asalaamaaleykum wa rahmatulah